bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimih assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi di jataayu xasida yi nga xam ne xasida yi moom lépp ngërëm la, lépp ngërëmul yàlla la, lépp ngërëmul yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam. kon noo ngi nuyu bokki taalibe yi ko taxawee yépp ak bokk yi ñu fi fekk yépp, jiital kilifa yi nuyoo bépp nag ak ndokkeel yi dañ koy teg ci loxol Serigne Mourtada Dia mi nga xam ne moom la ñu doon jokkool ci bis bi. Serigne Ousmane Ndiaye jërëjëf, noo ngi lay sant ci ubbi gi ni nga ko waxee rek ni nga ko tëralee incha allah noonu lañ koy fas yéenee waxtaanee. waaye dañoo am luñ bëgg a jëkk ndax fan yi ñu toll dafa am ci kilifa yi àdduna yi koo xam ne yéen ñëpp dégg ngeen ko muy wax joo xam ne day mel na day jaxase lislaam, muy wane ne jigéen dafa mel na jigéen lislaam joxu ko cëram. waxin wa dëgg la ñàkkub yar feeñ na ci lool, waaye réere lislaam it lool, réere lislaam ndax bu ne wanee na jigéen tere gi ñuy tere kilifa yi di ko jox loxo góor ñi wane na xeet dal di wax ci biir wax ja ne ku ko bañ a def itam boo duggee mën ngaa loolu, noonu la ko waxee, boo duggee mën ngaa def lu raw loolu. kon ñàkk bu yar feeñ na ci ku ñu war a yar la, doonte yar ba tàmbali na ndax njiitu réew mi jëlee na ko dàqe na ko fa mu nekkoon, waaye waruñoo yem ak moom foofu. la ca topp mooy ñàkk xam lislaam, ndax boo nee ne ñàkk a jox loo ko jigéen dafa mel ne dañoo xeeb jigéen, loolu ko xanaa kon day mel ne jigéen ñi itam mënees nañoo waxe ne ñoom it xanaa dañoo xeeb góor ñi, ndax ñoom ñaar ñoo bokk tere gi, ñoo ci yem. lislaam ni mu teree góor mu jox loxo jigéen ni la ko teree jigéen, ñoo ci yem képp. sunu borom dafa wax yonante bi ci alquran ne ko qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum, waxal jigéen ñi nañu moytu jàmbur na waxal jullit yu góor ñi nañu moytu jàmbur yu jigéen ñi, waaye teg ca ne ko wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna, waaye jullit yi jigéen ñi itam wax leen ñoom it nañu sori jàmbur yu góor yi. kon ndigal li góor ak jigéen a ci yam. kon day mel ne bu defee ne ñàkk a jox loxo jigéen xeeb jigéen la, góor it mën naa taxaw ne man it maa xeeb ndax nanguwuñ maa jox loxo, ndax ndigal yi tere yi ñoom ñaar ci yam képp. ba ca topp muy miiraas, nee na buñ demee ba jamono fii mu toll di miiraas ñuy jox góor, maanaam góor ñaar di jox jigéen benn. moo wane ne loolu itam maanaam ñàkk jox jigéen ab ciiram, loolu it njuumte lu rëy la. la ca jëkk mooy ndigalul yàlla la, fa ñuy joxe góor ñaar jigéen benn yàllaa ko diglee noonu, moo wax ci alquran ne li dakari mithlu hazzil unsayayn, góor ñaar jigéen benn. waaye loolu yemul foofu, am na ci miiraas foo xam ne góor ak jigéen ay yemle, ñoo yemle. fi ne boo demee ci ñu bokk jenn ndey te bokk ñu bàyyi, bu ñu leen di jox seenu cir ci miiraas foofu du am góor ñaar jigéen benn, góor ak jigéen ñooy tolloole képp foofu. am na sax foo xam ne jigéen ay ëppale góor, am na ci miiraas. nit ki bu faatoo bàyyi benn rakk bu jigéen bu mbokkal ndey ak bàyyi, waaye bàyyi ay rakk yu góor yu mbokkal bàyyi lu mat fukk ci misaal. bu bàyyi woon ñaari million kooku benn million ba la ñuy jox rakk ju jigéen ji, benn ba mooy nisi, benn ba ca des la ñuy séddale rakk yu góor yi fukki rakk yu góor, nga xam ne foofu jigéen dana am million, góor am ñaar fukki junni. kon foofu jigéen a fa ëppale góor lu baree bari. kon ñàkk xam lislaam ak ñàkk bu yar rek moo tax moo wax loolu. foofu lañ bëgg woon a jëkk tàmbalee. kon sëñ Ousmane ni nga ko waxee mawdu bi mooy al muridiyatu wa dañoo sàkk ñu waxtaane ak murit
da waxtaan wi bi ma ko sëñ Mourtada waxee thème bi am na solo lool ndax dane ak murit waxut ak taalibe ñaar yooyu xaw nañoo wute tuuti. ak taalibe bi moom day mel ne mën naa gën a yomb nit ki moom bu xawee mën a sujjuut lool mën a nërëmi rek ñu ne am nag taalibe ak murit nag moom day jéggi loola ak murit moo gën a kawe loolu. kon waxtaane ak murit mooy waxtaane li nu nekk noonu ay murit lañu kon li nu nekk lan la loolu lu am solo la nit ki xam li mu nekk lu mu doon. murit baat bi arab la li muy tekk ci arab mooy ki bëgg dara iraada ca la baat bi jóge baat bi iraada ci la jóge dafa am ay arab dafa am ay ba jël benn baat mu am ay mustaqaat yuñ ca xam waaye baat ba mu jóge mooy tudd masdar iraada mooy namm dara saa boo nammee ci sa xol dara jóg jëm ca rek yow murit nga ca loola nga jëm murit nga ca loola nga jëm kon dafa mel ne àdduna ñépp ay murit lañ mooy la sëñ Fallu waxoon ne minkum wa minkum mooy ñaari minkum yi ci alquran minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira kon ñaari murit yooyu doo nga am kii àdduna yi kese ko tax a jóg kii yàllaa ko tax a jóg murit bi yàlla tax a jóg nag moom la ñuy waxtaane kon loolu mooy baatu murit ci la ci làkku arab rek bu dee ci tasawuf nag tasawuf mooy wax murit boo demee ci téere tasawuf jëkk yépp murit baatu murit da cay bari lool kon képp ko sóobu yoonu tasawuf rek mënees naa wax ne murit nga ci tasawuf nag murit moom bu koy tekki mooy bu waxee murit këm ca jublu mooy ku yor melo yi mooy sidqu tawajjuhi ilallahi qalban wa qaalaban jublu yàlla jublu gu dëggu ci biir ak ci biti kooku mooy murit loolu ku ne xam na ne yombut kon murit mooy ki jóg soobu yoonu yàlla nga xam ne am xelam ab xolam aw yaramam yitteem yépp ci yàlla lay jëm amul daray àdduna du am ci moom ab cër lépp yàlla la léppam sàkku ngërëmul yàlla lay doon kooku muy dëgg-dëgg murit sëñ Tuubaa wax na ko boo demee ca tasawudu shubaan dafa ne xaddul iraadati bi qawli saada tarkul muridi maa alayhi al aada nee na ak murit daal ci tënk boo ko bëggee xam mooy la nga nekkoon ca aada doo nga yóbbu la ca da nga koy teg ci suuf amul dara looy bëggaliti sa bakkan loo xam ne da nga koy teg ci kaw aada maanaam sa jëfi aada yépp day wëlbatiku doonu jaamu yàlla looy bëggati yàllaay tax nga bëgg ko lenn looy bëgg teg ko ci sa bakkan wala yu demee noonu moo tax mu ne ca masaalikul jinaan idil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaytu qasada nee na ab murid dara wërta doon yitteem yàlla ngërëmul yàlla doo nga war a doon yitteem ngërëmul yàlla boo ko amee am li nga bëgg àdduna am ko alaxira mooy la mu waxoon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wax naka indi du ridan abadan wa daaka ridxuka fii dunia ne ko gërëm naa la te sama ngërëm nag mooy sa tonow mooy sa bénéfice u àdduna ak alaxira loolu murit bi yitteem jépp nay wut ngërëmul yàlla kon sa yéene yépp bu dee sàkk nga day mujj aada say lekk say naan say nelaw yépp day mujj doon ak jaamu yàlla mooy fa sëñ Tuubaa ak kon bane nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurithul xikama gis nga muy ñaan boroom ca mafatixul bichri wajal bi jaahil mustafa aadaati takarruman ka amali saadaati na nga ma defal ci daraja yonent bi samay jëfi aada sax mel na jëfi sang yu baax ya seen jaamu yàlla ya na samay jëfi aada mel noonu nga xam ne léppam rek ngërëmul yàlla la jaamu yàlla la kon ci tasawuf bu nee murit mooy kooku soobu yoonu yàlla Sénégal nag bu ñu fenee murit ñëpp dañuy xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la ñuy wax donte ñoo ko waa tasawuf yëpp ñoo ko waroon a bokk de waaye li ko indi mooy seen yitte yu kawe ña toppoon Sëñ Tuubaa seen yitte yu kawe ak nañ àndewoon ak sëriñ bi ak yoon waleen sëriñ bi sóob ràññ gën ca ràññ ko moo tax ñu far aaki moo tuuru murit
fu ñu ne murid rek ñëpp xam ne waa kër sëñ Tuubaa yi la loolu moo ko indi sëñ Tuubaa moomu indi murid moom musta jug ci loolu lu jiitu mu koy woote moom ca la nekkoon ak iraada léppam yàlla la woon dafa tolloon nag dafa am jamono yoo xam ne kilifaam mi ngi fi muy waajuram Maam Mor Anta Sali mënu koo jéggi Maam Mor Anta Sali nekkoon boroom xam-xam bu mag nekkoon ku umara yi ceddo yi warmal lool mu jege woon Lat Joor lool di diisoog moom ci wàllu diine waaye ak ànd ak loolu lépp sëñ bi moom melaw yi musu caa jóg mënu ko woon a fésal nag ngir warmaale ko waajuram dafa nekkoon ak waajuram di maslaa kem kàttanam nga xam ne bu ko masaan yónni ci buur yi sax day bësanteeg xolam dem ca yónneen ba waaye dara musu ko cee neex danaa wax booba na fa inna izzahum dunyawi dhullun uxrawi nee na niti àdduna yi seen teraangay àdduna yi toroxteg àllaaxira dong la kon sëñ Tuubaa foofu la nekkoon kon naka jekke moom melokaanam woowu mu meloon du nangoo jëfandikoo dara lu jóge ci buur yi du nangoo jaxasoog ñoom nga xam ne ku tumura lu melow tumuranke la woon ci jamonoom daanaka moom dong moo ne meloon loolu taxoon na àggoon nañ ci bane moom daal yaram bi daa neexut dafa dese àggoon nañu moom foofu ndax ku mën a wana gannaaw teraangee àdduna yi daal saw yaram neexut mu def ca genn xasida ne wax nañu ma ne wax nee nañu dama dese qaalu safihun li gaddi anhumu basari wa raxbati an dawil asyaani fil bashar nee nañu dama dese ngir lan ngir ne li ma wan gannaaw li ñu nekk ñoom ak la ma wan gannaaw ñëpp ñi nga xam ne nekkuñ ci lu yàlla gërëm loolu tax na ñu ne dama dese qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadar nee nañu dama dese ngir lan li ma jël sama mbir yëpp wéer ci sama borom jamonooy neex nag ak jamonooy naqari yaakaaruma bindeef loolu la wax qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari nee nañu dama dese te lan ne taxul ñu wax ko lu dul li ma bëgg sama borom kon loolu moom la sëñ Tuubaa ti tontu ci loolu waaye fa mujj mooy fa mu tëj xasida gi mooy alhamdulillahi id kaanat safahatuna idaamatal wirdi wala adkaari wal fikri sant naa yàlla ndax dese gi ñu may jiñ dama dese gi weesuwut saxal gu may saxal ay dog di ko jaamo sama borom ak ay dikkar ak xalaat yàlla loolu dong mooy dese gi kon bu dee loolooy dese gi sant naa ci yàlla wuti gi mu wuti yàlla gis nga ba waajuram woowu di Maam Mor Anta Sali génnee àdduna bañ ko yóbboo deqale di ko denc ka nga xam ne moo doon ka ko doon jullee ba ñu dencee ba àgg lii di xew rek muy dalal mbooloo mi di leen jaale ba mu noppee dafa tudd turu sëñ Tuubaa ana sëriñ Bamba sëñ ba Lamin neen noonu lañ ko daawooye jamono boobu nee na mu wuyu ca gannaaw mbooloo ma nee na mu ne ko jege si nee na mu jege tuuti ba nga xam ne boo waxee mu dégg ko mu taxaw nee na kilifa googu ne ko jege sil mu ne ko fii baax na sëñ mat la mi ne la may bañ mooy jéggan mbooloo mi gis nga aadaab teggi ni murit naka jekk mi ngi woon ci moom nee na mu beral ko njaalu bopp mu ne ko nag da ñëw bëgg ñu ànd dem ca buur ba boobu mooy Lat Joor bu ñu demee waxtaan ak moom jaale ko xaritam bii fi jógee di sa waajur bii ndax xaritam la woon sëriñam la woon conseillam ci wàllu diinim la woon bu ko defee buñ ko jaalee ba noppi wax ak moom ngir fam ko féete woon fa ko sabaay féete woon nga féete ko fa boo defee noonu teraanga dong nga cay jële sëñ Tuubaa jël kàddu ne ko sant ci njaal mi ak nii ñu taxawoo baayam bi fi jógee ne ko bu dee nag dem ca boor ba moom loolu duma ko def man duma jëm duma dox di dem ci buuri àdduna yi wala atlubul karamata illa lillahi rabbil arbab illa min allahi rabbil arbab ne ko karaangat
karaama ji ngay wax teraa ngay àdduna du ma ko sàkkoo ci kudul yàlla. nee na mbooloo mépp na tasax ñii dañoo rus ñenn kilifa ne dañoo rus ñoom ngir lii mu tont ak fii mu nekk dañu di maaseeg way juram ñoo fa waroon a nekk. ñenn ñi gis na moom dafa ñàkk chance. kon jàng ko ñu ko bëggoon a jàngaloo yóbbu ko ca buur ba ci la def xasida qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri l ilmi wa diini. nee nañu ma jàngal jëm ci buuri àdduna yi boo ko defee li nga bëgg lépp da nga ko am yitte joo am man koo faj. waaye la ma leen tontu mooy yàlla doy na ma mënta doyloo naa ko te lu dul xam-xam ak diine du ma dox jëm ci. waaye wax na ci biir ne te jamono yi muy tontu lii lu ko jiitu tuuti rek am na yitte ñetti dërëm nga xam ne wër na tundu njàmbur mépp ak kajoor gépp mënu ko am. waaye gis nga ni mu doyloo boroomam. waaye nuunu ya bii di xaaloolu yarkan am na baneen nuunu ya bu mu defaat ca géej ga muy rum naa wax na ci ne wasaaqali fawqa ma inda sulaytayni. nee na buur yooyu ñu mu bëggoon a dem loo sunu borom far na ma defal lu kawe la ñu amoon te loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët. kon Sëñ Tuubaa ci loolu la mas a nekk waaye da ko nëbboon nag ngir wal maa way juram bi way juram génne àdduna nag mu fésal nag ak murit ak woote nag jëhërën ak murit. loolu mooy tey ndigalul yonente bi ci am yonente bi moo ko ne rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bid dars. njàngale mii ngay def baax na waaye bu ci yam ak donga yi yëkkatil seeni yitte tërbiye leen ndax njàngum kese moom ku ne xam na ne am na boroomi ñu ñuy tudde boroomi xam-xam ñoo xam ne ñoo gën a ñeme yàlla ñëpp loolu xaw na ci jamono ji kon njàngum kese ku ne xam ne doyut moo tax mu ne ko tërbiye leen. Sëñ Tuubaa ci la woone yoota murit nag xëy bis wax ne ala man kaana saxibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yadhhab haythu shaa. sëñ mat la mi noonu la ko nettalee dafa xëy bis ne képp ku fi jàngum kese andi woon waaye boo mu defari bagaasam seet fu mu jànge ji njàngum kese ku bëgg li ñu bëgg nag na ñëw ñu ànd lii ma nekk mu ne ci. nee na la ëpp ca mbooloo ma dañoo gàntu dem ndax njàng dong ma leen yëkkati woon ñu néew des fa jaayanteeg moom nekk ci murit. bu ko defee nag yoonu murit woowu Sëñ Tuubaa sos nag dafa am fu mu ko tëral ay fondement am na ay fondement am na ay ponk yu téye yoon wi. fondement yi nga xam ne mooy fondement yoonu murit ñett la al imaanu bit tawxid wala islaamu bil fiq wala ixsaanu bit tasawuf. da ngay gëm yàlla ngëm yàlla gu ànd ak wéetal ko nag wéetal yàlla loolu ci murit bu ne war naa xam ne wéetal yàlla mooy fondement yoonu murit bañ a wutal yàlla ndand. boo ci jógee al islaam bil fiq mooy nga jaamu yàlla nag lislaami kese te doo jaamu yàlla ci say cër amul njariñ. boo ci jógee nag nga sàllal li ngay def ci sa xol rafetal sa biir ak sa biti ba li ngay def lépp na yàlla kese tax. boo gëmee yàlla wéetal ko di ko jaamu te lépp bëti nit ñi tax amul njariñ. kon murit bi ñett yooyu lay boole. kon murit bi dafa ne war a nekk muumin di muslim di muhsin ñett yooyu la war a boole. loolu la Sëñ Tuubaa tontu woon gouverneur général ba mu ko laajee fondement yoon wii nga woote lan la dafa ne ko ñett yooyu la ko xam gëm yàlla gu ànd ak tawxiid ak jaamu ko ak la ngay def répp yàlla tax. Sëñ Tuubaa dara wax ne gëm yàlla kese gëm yàlla mu ne ruuxam mooy tawxiid. gëm yàlla kese bu àndut ak wéetal yàlla day mel ne jëmm ju amul ruux kenn du ko tudde nit ku ne xam na loolu. mu ne waaye boo gëmee yàlla wéetal ko te jaamuwoo ko lislaam ju àndut ak fiq mu ne loolu dafa mel ne ruugu amul jëmm kenn du ko gis ba koy tudde nit. mu ne waaye boo gëmee yàlla wéetal ko di ko jaamu te sellaloo jaamu ga yàlla taxut day mel ne jëmm ju am ruu te solut ay yére. boo génnoon fi dajeek jëmm ju solul ay yére doo ko tudde nit ab dof nga koy tudde. kon moo tax Sëñ Tuubaa ne ñett yépp la murit bi wala boole gëm yàlla wéetal ko di ko jaamu te sellal jaamu ga loolu mooy dëgg ak murit.
moo tax ba ko gouverneur général laajee ñan ñooy ñi topp yoonu murit ñan la dafa ne ko humul muminuuna al muslimuuna al muhsinuun ñett ñooñu boole yooyu mu ne ko ñooy yi topp yoonu murit bu dee ponk yoon wi ponk yi tee yoonu murit lan la bu doon cin mënees na ko misaal ci ay wos ci day am ñetti wos yu ko téye ñett yooyu mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabu al mardi xam-xam bu am njariñ xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin ak i teggin ñett yooyu Sëñ Tuubaa tudd na ko lu bari ci mbindam waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala bala ngaa mën a doon nit ku mat sëkk da ngay boole ñett yooyu xam-xam bu am njariñ jëf ju baax ak i teggin loolu la am murit war a boole wax na faneen na wassaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi maa al aadaabi wax na ijtahidu fi l ilmi wa taaddubi wa sa'yi wa hiya jaalibaatu ragabi farlu leen ci xam-xam farlu leen ci jëf farlu leen ci ay teggin loolu lu nit bëgg ma nga ca biir ñett yooyu sëñ Muntaxa barki démb rek am na bokk yu ma fa àndal barki démb rek alxamis wax na ba mu ñuy dénk boole ca lam wax dafa ne mboolem li ngeen di bëgg ci teraanga di ko xamem lépp a ngi ci kaw yoon wi loolu murit yépp a ngi ci biir dénkaane boobu lépp a ngi ci kaw yoon wi boo wàccul yoon wi rek lépp da nga daje moom loolu am na bokk yu mu ko doon dénk barki démb yoo xam ne maa nga teewee naa jotaay ba kon loolu mooy li sëñ bi wax fii ilmu naafi bu ñu ko doon misaal xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne dalay fàggul ak ragal yàlla sëñ Tuubaa nee na fal ilmu maa aksaba xashyata al alim fa man xala minha fa jahilun mulim nee na xam-xam mooy li indil ak ragal yàlla xam-xam bu ànd ak ragal yàlla kooku ak amul xam-xam te kuy dëkk ci def luñ koy yedda rek lay doon dëkk ci def yaraanga moo tax mu ne bayidu si woowu inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw ëfna al funun kiñ ne boroom xam-xam la te ragalul yàlla bu jàngoon ba jeexal fànn yëpp te ragalul yàlla du boroom xam-xam kon sëñ Tuubaa moom lim jàppe xam-xam ci yoonu murit mooy xam-xam bu lay indil ak ragal yàlla kon loo bari xam-xam te ragaloo yàlla sëñ Tuubaa nee na amoo xam-xam al amalu saalih jëf ju baax mooy lan jëf ju baax mën nañ koo séddale ci ñett bu njëkk bi mooy ibaada mahda jaamu yàlla goo xam ne mooy yi ñu xam rek julli jàng alquran werd jaamu yàlla yooyu sëñ Tuubaa ci li mu sosa yoonu murit ci la bokk arkaan yi ko téyee ci la bokk mag ñi sëñ Tuubaa yaral boppam ñoom ñëpp jaamu ko te yàlla yu mag lañu woon am na ci ñoo xam ne téeméer rakka dañ ko doon naafila guddi téeméer rakka kon waxaale wuñ yeneen waxtu yi di jàng alquran fu ñu toll am na sëñ Ibrahima Diop Machar am na fu mu leen di taggee ñoom murid yooyu sëñ Tuubaa yar yatluuna dëban kitaaballahi thumma lahum ila al masajidi tardaadun fa tardaad nee na fuñ toll dañuy jàng alquran ñoom taalibe sëñ Tuubaa yi yoonu toll nag lañ def jàkka ja moom yoonu toll lañ ko def dañuy dem ak ñëw fuñ toll kon loolu mooy jaamu yàlla gi nga xam ne munta ñàkk ànd ak murit ci la bokk al amalu saalih baneen ba ca topp mooy nga xam ne al amalu saalih lañ koy tudde ci yoonu murit mooy jëf joo xam ne xëy na njariñul àdduna la waaye da nga caa jublu loo sàmme sa diin ak sa ngor muy liggéey bi ñu xam kasbul xalaal la ko sëñ bi tudde lu bari kon liggéey ci arkaane yoonu murit la bokk liggéey waaye la koy tàqaleeg liggéey yi niti àdduna yi def mooy yéene ji yow la nga ci yéene mooy lu la mën a gën a mën a dimbali ci jaamu yàlla loolu moo tax liggéey boobu moom ci yoonu murit la bokk ndax ak jaamu yàlla moo tax mu ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami bu ñettal bi al amalu saalih mooy liggéey boo xam ne yow du la jariñ yow ci sa bopp kaneen lay jariñ waaye yàllaa tax na nga koy defal loolu mooy xidma loolu moo tudd xidma loolu itam ci yoonu murit la bokk kon al adabul mardi yi nag mooy ñetteelu ponk bi al ilmu naafi laa la wax al amalu saalih wal adabul mardi ñetti was yooyu ñoo téye yoonu murit ñooy ñetti poto yi ko téye adabul mardi yi mooy fexe ba defar sa biir ba li ñu as sidq wal ixlaas sëñ Tuubaa dana ko tudd lu bari dëggal ak sellal
yii ngay yëngatu yépp di ko yëngatoo ci yoon wi na nga jëkk a dëggal sa yéene ba yàlla kese tax boo noppee nag wéyal ixlaas ja bu ca dara dugg lu ñuru njëstal wala lu dul yàlla. loolu li Sëñ Tuubaa woote ci la bokk. bu ko defee nag fexe ba mucc ci ay bi bakkan yépp njëstal kañaan mbañeel yooyu yépp nga xam ne ay bi nit lay nëbbu ci xol bi nga fexe ba mu dañ ci yow fexe ba lëkkaayoo makaarimul axlaaq jikko yu rafet. loolu lu Sëñ Tuubaa woote ci la bokk. loolu mooy ay teggin. Sëñ Tuubaa nee na ay teggin mooy ngën ji koom àdduna ak àllaaxira lépp lu nu di tedd rek ay teggin moo ci gën. wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tasa bihi du is. wolof danay wax ne nit mën nañ ko booleel lu mën a am toroxal ko ba mu des ay teggin. mën nañ ko booleeg xam-xamam toroxal mën nañ ko booleeg alalam toroxal waaye booleeki nit ak i tegginam toroxal kenn du ko dégg. moo tax Sëñ Tuubaa ne wa xayru ma tasa bihi du is. loolu luñ xamee woon yoonu murit la. kon yooyu ñooy ñetti ponk yi yoonu murit nga xam ne bu doon lu téye ñu ne ñett yooyu ñoo téye yoonu murit kenn ku ne war na koy bàyyi xel. koo bëgg a def ci moom yooyu nag faaw nga waajal ko loolu mooy bi ci topp mooy manhajuhu tarbawi. Sëñ Tuubaa nan la daa yare gan anam la Sëñ Tuubaa daa yare murit yi ba def ci ñoom la mu bëgg a def ci ñoom. ba ci jëkk mooy royukaay. murit bi Sëñ Tuubaa da koy wutal royukaay ku muy xool roy ci moom bu teg ko ci kanam. moom nag Sëñ Tuubaa moo jiitu ci royukaay boobu mooy royukaay bi jiitu ci murit bi moom Sëñ Tuubaa. jëmmam moo jiitu woon ci ab yaram melow jëmmam rek dara tarbiya. Sëñ Mbàkke bu sax wax na ko ca way wa moom mi nga xam ne dafa xamoon Sëñ Tuubaa taqoog moom lool. nee na mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaahim. nee na Sëñ Tuubaa ku raglu la woon ku raglu la woon. mu ne mbooloo mi daa toog ci fekkay jataayam ñoom ñëpp da nga leen di gis dañuy bóof jatt seeni loos mel ne ay lu yu munta wax noonu lañ daa nekk ci jataayub Sëñ Tuubaa. mu ne takkat walaysa bi sulqaanin yuxaafu iqaabuhu wala ba'suhu aw jawruhu aw madaalim. mu ne ragal googu ñu ko ragaloon nag du ragalu gi ñu ragale buurub àdduna boo xam da ngay ragal mu boo ko ñàkkee war ma mu mbugal la mbaa mu tooñ la mbaa mu duma la. nee na déedéet lu andi woon ragal googu mu ne walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu wa ma tazza illa al atqiya wal akarim. ragal yàlla gi ne woon ci Sëñ Tuubaa moo tax ñëpp maase woon mën na dañ koo ragal. waxoon na ca masaalik ne wa haythuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika kullu ahad. saa boo ragalee yàlla lépp da lay ragal. Sëñ Tuubaa ragalam yàllam doogu moo waroon xëy ba boobu mu amoon ba taalibe yi mel ci moom noonu. Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu mi ngi nettali jamono yi mi nekk yi Sëñ Hamsatu Jaxate toog tànk lañ di jàng alquran. nee na benn bi Sëñ Hamsatu daa ànd ak moom ñëw njaareem ci Sëñ Tuubaa. nee boobu moom Sëñ Hamsatu xam nga sëriñ bi lay jàngal moom day rëy ci yow. nee na bi ñu agsee ci kees gi mu gis Sëñ Hamsatu dal di àgg suuf kaalam gi mu dind ko takk ko ci ndiggali di raam wuti Sëñ Tuubaa. nen loolu jaaxal leen ndax ñoom Sëñ Hamsatu rek lañ xamoon ci ku rëy boobu waaye bi mu gisee mu defal Sëñ Tuubaa loolu jaaxal leen ñoom ne ndax Sëñ Hamsatu am na ku muy defal lii booba. Sëñ Tuubaa noonu la meloon waaye lépp ragal yàlla gi moo ko indi woon. kon melaw yaram jëmmam moo ci jiitu woon. waaye bokk nañu ne Sëñ Tuubaa daa yare itam day ber murid yi duñ jaxasoo. loolu moo indi dëkkam yu bari yi mu sanc Mbàkke Kajoor ba mu wootee yoonu tut dafa jóge ñëw Mbàkke Bawol am fab diir jóge fa sanc Daaru Salaam ba jaxasoo ba bare mu sanc Tuubaa ba jaxasoo ba bare mu jóge fa sanc Mbàkke Baaki muy Jolof fa mu jógee dem ci géej gi. loolu lépp li ko andi woon mooy ñi muy tërbiye da leen daa ber duñ jaxasoog niti adduna yi duñ jaxasoog ñu dul ñoom. loolu ci anami yar yi ni Sëñ Tuubaa la bokkoon. waaye bokk na ci anami yar yi nam jàng Sëñ Tuubaa daraa jàngal murit yi alquran di leen jàngal xam-xam. loolu ci murit la bokk. moo tax kero ba muy jógee Tuubaa la ko fa jële mooy donga yi jàng dañoo tàmbali woon a jaxasoog ñaneen. loolu moo tax mu jógee Tuubaa sanc Mbàkke Bari ba muy dem ñaar sëñ Mat Lamin nee na ñaar dong la yóbbaale ak seeni donga
sëñ Daam Abdourahman Lo ma yoroon daaray alquran ji ak maam Thierno ma yoroon daaray xam-xam ji ñoom dong la yóbbaale ak seeni dong muy dem Mbàkke Bari kon jàng lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la ci biir yoonu murit gis nga li mu bind ci tawaalif ci wàllu xam-xam tawxiid bii mu doon wax léegi bind na ci téere boo xam ne tawxiid dong lay jàngale nu ñuy wéetale yàlla muy Mawaahibul Quddus fiq bi mu waxoon léegi nu ñuy jaamoo yàlla ci kaw suuf bind na téere boo xam ne loolu dong lay jàngale muy al Jawharun Nafis bind na téere boo xam ne tasawuf dong lay jàngale muy Masaalikul Jinaan ak yeneen yi mu bind nga xam da cay boole ñett yooyu kon Sëñ Tuubaa am njàng ñoroon na ko lool dafa waxoon ne dafa bindoon benn bataaxal ne minni ila jamii al muridina wal muridaat lettre bi maa ngi koy bind mboolem murid yu góor yeeg yu jigéen yi kon jigéen ñi xam ne ñu ngi ci biir loolu lam leen ciy digal mooy na ngeen jàngi seen diine ba xam attay laab xam attay julli xam attay koor xam bu gannaaw bu ngeen xam loo tawxiid nu ñuy wéetale yàlla daal dañu teg ne warlu naa leen ne danaa leen xamal loolu waaye ci kaw damay bind ay téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk te loolu def na ko Sëñ Tuubaa lim bind ci wàllu lislaam boo ca yamoon boo ko jàngoon dégg ko rek xam-xamu lislaam moom ci kenn du la ko ëppaleeti xam-xam bi nga xam ne moom lu munta ñàkk la kon xam-xam ci aname yare yi ni Sëñ Tuubaa la bokk ci murit la bokk kon xam-xam loolu lu ñu war a xam la bu ko defee ba ca topp mooy nag day sàllal seeni bakkan ay bi ma waxoon léegi yëpp da koy génn ci ñoom ñeenti noonu nit yi ñu tënkee nashhadu muy bakkan saytaane bànneex ak àdduna yooyu mooy ñeenti noonu yi nga xam ne murit bi balaa mën a dem fenn dana leen tëral jéggi leen jàll Sëñ Tuubaa daa fexe murit bi not ñeenti noonam yooyu moo tax mu leen daa tarbiya ci di leen xiif dañu wax ne bakkan boo ko ma bëggee not da nga koy xiifal kon Sëñ Tuubaa daa xiifal taalibe yi leen maral di génn ñoom ay nelaw guddi moom Sëñ Tuubaa daa ko boole ci mbiram am na fu Sëñ Abdu Lahat di waxtaane ci waxtaan yi bay wax ne neelawe guddi ku ko xam gannaawam nga ko xam ndax waxtu wone murid yaa ngi kaay wuy sëñ bi ñëw leen def li ñëw leen def la kon loolu itam sëñ bi da ko daa ak ñàkk a noppalu sëñ bi daawut may murid bi fu muy noppaloo loolu lépp da ko daa liggéey ak di leen liggéey di leen jaamu yàlla yu diis Sëñ Aafi Buso nga xam ne fekk na tërbiya ak Tuubaa gu jëkk ga am na foo muy natt lay ne bu sëñ bi masaan jóg ci jëm ci jàkka ji ñun ñëpp dañuy topp ci gannaawam di zikar laa ilaha illallah ca kaw bu ñëwee ba ci biir jàkka ji bu ñu duggee bu ñu jullee ba noppi dañuy génn sëñ bi diggante bi mu àggalay lawraatam ñuy zikar di yëkkati kàddu yàlla bu génnee bay dellu fa mu jógee woon ñu toppaat ko di zikar léeg-léeg mu toog di leen xamal masalay diina ak di leen war di leen jàngal kon ak jot amuñ ko woon ñoom murid yi booba di leen liggéey loolu bari nag liggéey boo xam ne ñoom ñëpp ca yam nag amul doomi soxna amul kaneen di leen sàkketloo di leen gorloo di leen yattaloo loolu lépp dañ ko daa def ngir génn ci murid bi ak tàyyal ak gis boppam Sëñ Tuubaa ba muy na njaareem doomi soxna yi lu ne lañ ko daa def ay doomi soxna yoo xam ne ay wuude lañ woon dañuy ëw ñii ay ministre lañ di daaj ay lal ñii di def laneen loolu lépp Sëñ Tuubaa da ko daa def ngir lan génne ak rëy ndax ki ngay yar faaw nga génn ci moom ak rëy soog koo mën a def ci moom la nga bëgg a def ci moom kon yooyu ñooy yi nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy anami yarinam bokk na ci anami yarinam ñu ñëw ci yi nga xam ne ay jagle la wooteb Sëñ Tuubaa bi dafa am ak ay jagle yoo xam ne yeneen yoon yi amuñu ko bokk na ca jagle yooyee mooy Sëñ Tuubaa moom ab woote gi mu woote man ngaa ne ci dëkk bi jaxasoog nit ñi di dund sax murit bu jëkk waa tasawuf dañ daa génn di dem ci xunt yi ak xur yi ngir mën a rawale seen diine Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee dafay jële loo man ngay dund sa diine ba noppi di jaxasoog nit ñi nekk am murit moo tax sëñ boo buñ delee ci woy sëñ Bay Jaxate am na fu muy wane ne Sëñ Tuubaa am nañ ko te kenn réerut ay bokkam njariñ lim woote itam jot nañ njariñ li te sonnuñu am na fi mu waxe ne sëriñ ba jar xëy na mes jóg dugg àll di wéy di laaj kay wut ba am téeméeri at mi ngi nii na njariñ la jar laxasu yi rafleega xiif ak mar
ngir bëgg koo am ba dee faf jot la it mi ngi nii mu teg ca ne noo boole nag bii sëriñ ak lii njariñ ci lu wér te kenn réeru ci ay bokkam lu mag a ngi nii kon sëñ Tuubaa li mu indi da nga cay jot ba noppi doo sonn doo sori doo dem ci xur yi doo dem ci xunt yi loolu bokk na ci ràññiku gi nga xam ne woote sëñ Tuubaa ràññiku na ko ak yeneen woote yu jëkk yi bokk na ca itam da ngay boole jaamu yàlla ak amal njariñ société bi bu jëkk waa tasawuf dañuy beru ji duñu amal njariñ dara benn njariñ duñ ko amal société bi dañuy jaamu yàlla dëddu àdduna di soli sagar sëñ Tuubaa nag loolu da koo dindi da ngay doonu murit dund sak murit ba noppi amal njariñ réew mi kon sëñ Tuubaa ab wooteem dafa digg doow moom da ngay boole dëddu àdduna ak wut àdduna maanaam liggéey nga xam day nuru ñaar yu safaanoo te benn la ndax àdduna da ngay wut da nga caa jublu loo dimbandikoo ci sa diine kon jaamu yàlla la ñaar yooyu da nga koy boole da ngay boole itam wakkiilu ci yàlla ak sabablu da ngay sabablu li nga wut waaye da ngay gëm ne yàlla la koy may ñaar yooyu itam sëñ Tuubaa da koy boole moo tax sëñ Tuubaa dafa wax ne waamal li dunya bima takunu tamkutu fiha ayyuha alfatinu àdduna boo fi nekkee diirub li nga fiy sax fexeel ba am fi loo fi mën a nekkee waaye àllaaxira ga nga dul jug na bu ko fàtte ndax doo fa jóg waamal li uxra qadra ma tabqa gadan fiha kon loolu njàngale moom la sëñ Tuubaa jàngale moo tax mu ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita bul ëpp bul yées bul ëppal bul yéesal taxawal ci sunna rek te jub kocc te tego ci yoon bokkoon na ci wooteeb sëñ Tuubaa li mu wuteeg yeneen yoon yi mooy tarixam bi da la tënkut ci dara am na ci tarixa yi yoo xam ne dañ la seenub sart bokk na ca bool siyaare wenn wali yu bokkul ci tarixa bi sëñ Tuubaa tënkul yoonam bi ci loolu tënk ko ci wenn wérd itam mën ngaa nekk ci yoonu murit di murit te xëy na doo wérdu yoon yi mën nga koo bañ a yor ndax donte wérdu wi am na ca solo lool mën ngaa yor waneen wérdu wudul wérdul maaxus am na ñoo xam ne sëñ Tuubaa wérdu yam leen joxoon ñii wérdu tijaan la leen joxoon ñii wérdu chadaliya te ay murit lañ loolu bokk na ci lii ràññale woote sëñ Tuubaa ak yeneen woote yi moom dafa yaatu lool ndax yonente bi dafa nekkoon wa amil kulla waaxidin bi maa yaliqu bi kenn ku ne rek jëflantee nag moom la nga xam ne moom la yellool kon bokk na ca ñii mu woo itam gannaaw ràññikook yoon wi murit yi topp sëñ Tuubaa am na lu ñu ràññikoo ñoom it ak ñaneen muy murit yi bokk na ca jëfi ndigal murit ndigal dañ koy wax jëfi ndigal ku ne xam ne murit yi ràññiku nañ ci Lac de Guiers bee ñuy tàmbalee tudd bu sëñ Muntaxa ne woon ëcc murit yi yëpp bu wago su dem gasi ko nañ gase woon raay ba njaarim ba Tuubaa loolu topp ndigal googu kenn amu ko loolu ak jagle la gu murit yi jagoo bokk na ca li seenu jagle tënk ku ñuy tënku ci benn kilifa genn kër muy xalifa bi murit yi boo seetee yeneen yoon yi murit yi nga fi mën a jël xam ne ñi moom genn kilifa leen yilif kilifa yi ngay amaat yëpp kee am ko ñëpp dañuy tënkuwaat ci kilifa gu mag loolu bokk na ci jagle yoonu murit ak wormaal gu ñuy wormaal ñëpp nag ñaneen ñi bokkul ci yoon wi tey kilifa bu ñu demee dañ leen di wormaal barab yëpp bu ñu demee wormaal ko yoon wi ñu demee woon Makka jamono ñi nekkee Madina ci jumaa yonante bi fa ngay xàmmee murit yi mooy buñ duggee rek ci cour bi dañuy summi seeni dal noonu ña fa nekkoon day murit kenn ñu mu faa soli dal te ña ci des ñëpp dañuy cappax ak seeni dal kon woor ma jooju itam lu murit yi ràññi ko la ci ñeneen yi bokk na ci nag wayaf murit dañuy wayafal seen bopp duñ xëccoo alal duñ xëccoo daraja fu nay li ñuy wax imaama sëñ Ousmane yéen imaam yi xëccoo imaam foo ko déggee rek doy murit ñaare murit du xëccoo daraja mukk loolu bokk na ci lëj ràññi ko la ca topp mooy niti jàmm lañu murit yi loolu moo tax foo nañu mën faa dund seenu murit bitim réew Amérique ñu bari jàppoon nañu gannaaw 11 septembre kenn du fa dund lislaam te at ma ca topp rek sëñ Murtada dem na fa ànd ak murit yi ñu defee nañ ko daa defee loolu tubaab yi dañoo yeewu xam nañ ne murit nit yi jàmm lañu moo tax duñ leen boole ci ñi ñuy tiit kon nit yi jàmm lañu loolu nag sëñ Tuubaa ca lañ ko roye sëñ Tuubaa mooy nitug jàmm dafa waxoon yàlla ne ko wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami na nga yeesal ci man lislaam te bu xaddam lépp na tegu ci jàmm kon yii bokk na ci yi murit yi ràññi ko
murit gi nag day ñett étape. murit gi ñett étape la. étape bu jëkk bi mooy ña Sëñ Tuubaa yaral boppam ña fekk jamono mu yor leen. loolu mooy li tàmbalee 1883 gi mu wootee yoon wi ba 1912 ci njaareem. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee njaareem daanaka la bàyyi yaral boppam ku ñëwati da lay seetal kum la booleel nat li bu sii boobu am na ko mës a ñëw ne ko ne ci kër gi ab diir ba mu jàgg sëñ bi yabal ko mu ne ko dama bëgg a defaru ku ma defar mu ne ko ëmatuma jot gi ndax defar day laaj taqoo te ëmatuma jotuk taqoo ne ko xaaral xanaa ma seetal la ci ñi ma defar kenn boo demee mu defar na tekk mu ne ko Balla Faali jëkk defar naa ko boo demee na la defar. waaye sëñ Balla Faali moom bi mu Sëñ Tuubaa bindee Jaalibatul Maraaxib dëkk koo yónnee ne ko ku ma yabalate ci yow na nga ko jox xasida gi ndax moo ma wuutu ca la ma amoon jotam te amatuma jot gi muy tërbiya muy defar. kon état bu njëkk baa ngi noonu 1883 bi 1912 mooy bi Sëñ Tuubaa di yaral boppam état ba ca topp nag mooy biñ demee ba nga xam ne Sëñ Tuubaa yaratut waaye ñim yara ngi fi mooy 1912 ba njaal benn xilaaf ak Sëñ Abdu Lahat jamono yooyu daanaka ñi Sëñ Tuubaa yar ñëpp nag ci lañ jeexe moom nga xam ne kum yar nekkatu fi ñam yaroon nekkatu fi ba nga mën leen a gis ñu yar la kon yaratut moom Sëñ Tuubaa ñam yaroon it jeex nañ ñaari étape yooyu jeex. bu ko defee nag étape bi ci topp mooy étape ba tàmbalee foofa nag 1969 jëm noonu ba fi mu ne nii nga xam ne moom kenn gisatul ko Sëñ Tuubaa yar fii ne étape boobu lañ toll mooy li ñuy wax asru taabiin ñooñu nag nañu xam ne bokkuñu ak ñu jëkk ña Sëñ Tuubaa yaroon moom ñooñu moom was saabiquuna saabiquun ñooñu moom kenn du ñoom loolu it dañ ko xam. seen melo mooy amatuñu woon jëfi aada seen lépp jaamu yàlla woon haddul iraadati bi mu waxoon léegi tarkul muridi ma alayhi al aada melo yooyu ñoom dëgg ñoo ko amee woon ñooñu Sëñ Tuubaa yaroon ñoom la Sëñ Tuubaa yaroon ci xiif ak noppi jàpp tey seen làmmiñ ak foog guddi du nelaw ak beru mooy ñett yam ne woon ñooy ponki wilaaya arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilaayati sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uslatun ñeent yooyu ña Sëñ Tuubaa yoroon moom melo yooyu lañ yoroon. Sëñ Bay Jaxate moom lay wax ne nelaw tuuti wax tuuti mas tuuti yii la mbër yëpp daa def ba far ndombaya ba jël ndombay tànki suñu borom ya da ngay nelaw tuuti di wax tuuti di mas tuuti loolu mooy melaw. bokk na ci melo yooyu Sëñ Tuubaa ñi Sëñ Tuubaa yoroon dañoo amoon luñ bëgg liñ bëggoon mooy àgg ca yàlla lañ bëggoon ñoom. day mel ne murit léegi nag seen yitte du yàlla day mel na ñoom alal la ñuy bëgg naa bokk ci milliards yi Sëñ Tuubaa yi milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi maanaam ak mucc ëllëg xam na xëy na loolu lu baax la waaye ñee moom seen yitte dafay kawe woon loolu ñoom yàlla lañ doon wut dañoo bëggoon a àgg ci yàlla. Cheikh Ibra Fall Sëñ Basiru nee na daf ko nettali bi mu jaayee ak Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor wan ko ne yàlla yitte ko génne ci lëndëm dugal ko ci leer mooy yàlla yitte Cheikh Ibra fi ne ñi ngi wax julleeg woor waaye Cheikh Ibra lam def a gën a jafe julleeg woor lam def donte loolu moom baneen domaine la sax boo xam ne waaye li ma bëgg a wax mooy génn na këram bàyyi waa këram bàyyi léppam di wuti ku ko yóbbu ci yàlla te xamagut fu mu jëm boobu te booba ay atam surul fanweeri at mu bàyyi àdduna wan gannaaw lépp di wuti ku ko yóbbu ci yàlla ba mu demee wax Sëñ Tuubaa ne ko ki may wër bu ma amatoon ci moom lu dul bàmmeelam sama positif dana ma may la ma bëgg loolu la wax nee na Sëñ Tuubaa ne ko manit rasulullahi mi nga xam ne moo ne ci sama kanam bu ma amutoon ci moom lu dul biddiw yii ma wóor ne daana ko gis sama yitte dana ma may la ma bëgg ne ko àdduna nag bu ci yaakaar am mbaar mu lay keral sax bu ko ci séentu Sëñ Tuubaa loolu wax Cheikh Ibra waxuma laa nag kër ak njaboot kon ñooñu lañ bëggoon mooy yàlla lañ doon wut murit léegi fuñ toll ci loolu ñoom moo tax bokk na ca seeni melo seen moroom seen bokkum taalib da leen daa gënal seen bopp murit yu jëkk yi kenn ku ne la nga nekk lu mu rëy rëy da ngay defee ne nekkoo ci dara gis nga Sëñ Daam bi nga xam ne alquran la daa taxawe di ko julli guddi gune mu wàcce kaamil ànd ak loolu lépp Sëñ Basiru ne bis maa ngi koy yéem
waaye mu ne ma mënumaa def Ibra Fall ndax lam nekke moom ci coono ci liggéey nga xam ne lim nekk li muy màgg gisul boppam murid foofu lañ nekkoon. am na kilifa guñ doon denc ci Touba ca jamono yooyu jamonoy mag yi sëñ Modou Moustapha biñ ko dencee ba muy dem këram dafa wax safooram ne ko demal yóbbu sëñ Mbàkke Buso boo noppee yóbbu sëñ Daam sëñ Mbàkke Gédé ñibbi sëñ Daam dem Daaru Daam Alimul Xabiir wala Azhar wala sëñ Mbàkke boobu mi ngi Azhar xëy na safoor bi ba mu demee ci sëñ Mbàkke Buso ne ko sëñ bi nee na naa la yóbbu sëñ Modou Moustapha naa la yóbbu sa kër bu ma noppee yóbbu sëñ Daam sëñ Mbàkke Buso da ko ne demal jëkk yóbbu sëñ Daam ndax moo ma jiitu ci sëriñ bi moo ma fi jiitu ba mu demee ci sëñ Daam ne ko dane naa la yóbbu bu ma noppee yóbbu sëñ Mbàkke mu ne ko demal jëkk yóbbu sëñ Mbàkke ndax mooy mbokkum sëriñ bi kenn ku ne da ngay sa morom da lay gënal sa bopp loolu meloo murid jëkk yooyu lañu léegi nag moom loolu amatul léegi li nga nekk defe nga ne boo nekkee ci xasida yi defe nga ca nekkut ci dara boo nekkee ci lay xam-xam ba defe nga nekkee nekkut ci dara loolu mooy meloo murid léegi sëñ Tuubaa ne woon na ngeen moytu gis seen bopp ndax ku gis boppam yàlla réer ko te ko yàlla réer saytaane wommat ko saytaane ko wombat yóbbu la ca safaan ba kon murid jëkk ya dañ daa moytu lu mel noonu murid jëkk yooyu nag ñoo am nag li ñuy faral di wax di ko moomale murid yëpp léeg-léeg loolu muridu jëkk yaa ci jiitu faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxda bil ila murid bu aju ci man taxe na te dana dajee ki xéwal nee na yaxda muridun laada bi ma yafuuq maa dannahu billahi jaariya rafiq murid bi aju ci man lépp lum séntu ca yàlla dana am lu ko kawe lu ko féete kaw kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu murid bu aju ci man dana taxe te lépp luy lor danañ ko sori murid yi jëkk ya moom ñoo moom loolu ku ci bëgg a dugg rek defal nañoo fexe bañ fa ñu jaar nga jaar fa kon loolu moo dox diggante kon murid bi na xam ne sëñ Tuubaa la mu waxoon ci murid mooy ab murid laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay murid mooy kit moomu dara te dara moomu ko yàlla doo ngay doon yitte yàlla rek nee na kooku mooy murid takunu muridan summa fika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu nee na ne murid nga ba noppi di am looy bëgg ci àdduna ak looy xalaat déedéet boo dee bëggatoo dara sëñ Tuubaa neen si ngay soog a doone murid kon murid du lu yomb moo tax sëñ Bay Jaxate ne murid dëgg yombul la yow mbay nga wax ne man ab murid laa takat doo murid dëgg yombul la yow mbay nga wax ne man ab murid naa takat doo murid mu ne gisal waaye ngiy jóg di dox ci murid ba am ay murid takat du murid sëñ Bay Jaxate di wooteeg murid ba am ay taalibe bi la topp te yow doo murid yow ci sa bopp kon ña la topp fu ñu jëm ñoom te loolu ku ne xam na ne am na mu teg ca nag gisal waaye ja ngi jóg di dox ci murid ba dundam nga far jee mu réer ak murid dund ci murid ba faatu te doo murid yow wal ayatu billah kon ak murid lu jafe-jafe la waaye boo ko bëggee doon sëñ Tuubaa bind na bàyyi fi nee na awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxidi la jëkk a war am murid mooy na jéem a am tawxid wéetal yàlla sëñ Muntaxa day wax nañu wéetal yàlla te doyloo sëñ Tuubaa kon wéetal yàlla murid bu bëgg a doon murid dëgg na jëkke loolu na jéem a wéetal yàlla te waxtu wu ne muy jéem a ak aajoog ci sëñ Tuubaa mu koy jéem a wéral muy jéem a wéral aajo gi mu aju sëñ Tuubaa loolu bokk na ci yi ñu ko wéralee jaayante te ki ngay jaayanteel ak sëñ Tuubaa nee na bala nga ànd ak moom na nga ko nattu ba xam kan la wax tabiri rijaala qabla suhba wala tusaaxib xumran naw daa raxba nee na nga nattu góor yi gaa yàlla yi ba xam ki nga ca àndal kan la bul ànd ak koo xam ne yaramam neexut ab dof kenn du ànd ak moom te dof gi mooy jiital àdduna loolu ma ak ndof xam nga sëñ Muntaxa am na waxtaan bu mu doon waxtaan banaan ñun ñii ak ñee ca faan ñu leen di faj sorewuñu mooy suñ xel yi wérut ngir lan ngir jublu gi jublu àdduna loolu am na fu mu koy waxee kon ki jublu àdduna daanaka moo ko desayal sëñ Tuubaa nee na bul ànd ak moom wala koo xam ne xëy mam téefam lépp àdduna rek la oto bu rafet kër yu rafet yooyu rek mooy yitteem sëñ Tuubaa nee na sëriñ bu mel noonu teg ko ci suuf nee na wa kullu man ra'ayta yasta'lil abid
min al mashayikhi fa da'hu ya murid yow murid bi képp koo gis muy jàpp ne moo féete kaw jaam ñi teg ko ci suuf bàyyi ko dem. nee na sëñ Tuubaa loolu la wax képp kuy rëy rëylu defe ne moo féete kaw kenn nee na bàyyi ko fi dem. magi murid yi foofu lañu nekkoon faale wu ñu àdduna faale wu ñu àdduna sëñ Bay Jaxate gis nga wax na ko fee jant bi fenke ak fee muy xaloo soye ji yilif ko ak laxasu yalwaane laa yemale loolu la wax yilif àdduna bépp ak yalwaane nee na moom la yemale murid yi noonu lañu meloon. kon sëñ Tuubaa nee na man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli képp ko bëgg a àgg ci yàlla jëlil turu jëlil la jëfandikoo nag kon du yomb turu jëlil sëñ Tuubaa li muy wax da koy xam ku bëgg a àgg ci yàlla mu màgg mi na ngooy ci sunna yonent bi kon murid bi na xam loolu ci lan bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batinin an sabil la yamil na fexe ba am sëriñ boo xam ne du jeng yoon wi du wàcc yoon wi sëñ Tuubaa nee na murid bi na fexe loolu kon da ngay fexe am yitte ju kawe saa boo àndee koo xam ne jàpp nga ne tëne wala ci yàlla bàyyi ko fi dem ànd ak keneen sëñ Tuubaa loolu sëñ Tuubaa ci loolu la taxe woon moom xam nga ci xaadir yàlla fekk ay waajuram yoonu xaadir ci la fekk ay waajuram Maam Mor Anta Sali jox ko wirdu xaadir gannaaw way Maam Mor Anta Sali dafa dem ca Alaaji As Kamara booba kilifa la ca Ndar yees lu ci wirdu xaadir gannaaw mu jéggi ko fa dem Mauritanie yees lu ko fa gannaaw mu far jéggi leen fa ñoom ñëpp dem jaayanteeg si Abdul Qadir Jilaani mooy moom yoonu xaadir gannaaw mu far bàyyi fa ñëpp nag jaayanteeg yonent bi inni ubayyi'u rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa kon yitte jooju la murid bi war a am xam li mu bëgg xam fam ko mën a amee dëgg la sax nag moom sëriñ aada rek la yoonu murid moom sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi sëriñ boo mën a jébbalu itam sëñ Tuubaa moom mooy yéege sëñ Abibu nettali na mas na ko sëñ Abibu daa am ko mas a laaj ne ko jamono ji kan mooy yéege kan mooy yóbboo ci yàlla mooy yéege murid bi sëñ Abibu ne ko mas naa koo laaj sëñ Daam Abdourahman Lo nee na monument murid bi fam nekk ne ceeg murid di jëfee na ko sëñ Tuubaa santaane ak ku mën a doon sëriñam bu demee ba yéege ko jot sëñ Tuubaa ci boppam moo ko yéege loolu nee na sëñ daaw kon loolu moom xel mën na ci dal kon sëñ Tuubaa foofu la nekkoon kon nag dañuy tëjee rek murid saadiq lan mooy ay melo ngir ku ko bëgg a doon xam ne melo yaa ngi nii sëñ Tuubaa bind na ko mu leer naññi daf ne li tax ma bind ko damaa bañ woru laay ragal dem ba defe ne murid gi lii la tëddu lii sifaatu saadiqi al muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar ne dama ko bind ngir ragal waru mooy loolu defe ne lii mooy murid yi te lii du murid gi ba ca jiitu mooy bëgg sëriñ bi bëgg sëñ moo jiitu ci murid bi waaye bëgg gi nag na ànd ak xam bëggu ëpp bu ànd ak ñàkk xam rek mooy indi yu bare bare yi xew kon sëñ Tuubaa nag moom loolu doy na ca royukaay ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñam daf ne xaariqtu fi baxri mahabbati rasul nee na wa artaji minhu ridaa wal qabul wa artaji bihi ridaa wal qabul damaa lab ci géejug bëgg yonente bi waaye la ma ciy séentu nag mooy ngërëmul yàlla ak nangu kon bëgg sëñ Tuubaa loolu la war a jural ngërëm moo tax mu dem ba àgg ci ne bëgg gi mu bëgg yonente bi sax tax na mënatuma bëgg dara du doom du alal du waa kër gi mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada ne sama deret ak samay doom ak sama lépp lu ma am def naa ko njot ci yonante bi dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada defe na ak bëgg munta weesu loolu bëgg ko ba ne day xaaj ak miñ ñaari xaaj bu jëkk bépp mu ko cay liggéeyal maanaam mu ko cay tagg xaaj bi ci des bépp muy julli ci moom kon murid bu bëggee sëñ Tuubaa war bëgg gi mar na caa roy sëñ Tuubaa gis nga murid yu jëkk ya dañoo bëggoon sëñ Tuubaa gis nga sëñ Mat Jaw Paxa loolu la wax nee na man bëgg sëñ Tuubaa sax mooy sama werd far mahabbatul abdil xadimi wirdi wa huwa la daadil arsh xayru wirdi nee na bëgg sëñ Tuubaa mooy sama werd te bëgg sëñ Tuubaa nag fa yàlla mooy ngeen ji werd kenn du werd wu ëpp féete kaw
bëgg sëñ Tuubaa fa sunu borom sëñ Fàllu nee na moom bëgg maanaam di jooy sëñ Fàllu dafa ne di jooy ngir bëgg sëñ Tuubaa moom gis na ne farata la moom farata saf ko dumu'i li hubbil xadimi fardan ara dafa na ak bëgg mënta weesu loolu kon bëgg gaa ngi noonu ba ca topp mooy summa imtithaalu amrihi sëñ Tuubaa nee na murid saadix bi ay meloom day bëgg sëñ bi ngir yàlla bëgg gu dëggu ñaareel ba mooy topp ndigalam xaytu warat lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko waaye sëriñ bu mat sëriñ te ñun nee naa la sunu sëriñ bu mat sëriñ mooy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nee na wa man alal ilaahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain nee na képp koo xam ne maanaam képp bépp sëriñ boo xam ne tegtal na la yàlla boo wuteeg moom rek te seytaane nga jëm kon sëriñ bi nga war a topp ndigalam mooy ki lay digal li la yàlla digal sëñ Bachiru dafa wax ci téere bi Minanul Baaqil Xadim ne sëñ Daaru Xasan Njaay wax na ak njabootam bis na leen sëñ bii day diiru ma ànd ak moom muy sëñ Tuubaa mosuma digal dara lu may jariñ ci mbiri àdduna lu ma mas a digal rek lu may jariñ sama diggante sama borom lay doon loolu muy ndigal li nga xam ne sëñ Tuubaa nee na fuñ la ko digalee na nga ko topp ndax nee na sëriñ bi day digal fa cheikhu laa yuxaaliful mushafaa nee na sëriñ bi moom munta wuuteeg sunna sëriñ dëgg moom sëñ Tuubaa nee na te wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon la lislaam rëdd sëriñ bi mënu ko wàcc ba ca topp mooy diingat sëñ Tuubaa nee na tarkul i'tiraad bokk na ci melo yu murid saadax ñetteel mooy da ngay bàyyi diingat nag diingat sëñ bi lu mu la wax ak lu mu def sa yoon bu mu ca nekk waa tasawuf dañuy wax ne lima man qaala li cheikhihi lima lam yuflih abadan nee na sëb sëriñ boo ne ko lu tax rek yow la ngay wut bëgg moom doo ko am kon diingat murid bi na ko moytu bu baax a baax te lu xew la ci jamono ji ñeenteel bi mooy wa maahu salabul ixtiyaar yi duutu amuk tànn nag yow duutu amat luy bëggal sa bopp da ngay bàyyi sa bopp ak sëriñ bi ndax li sëñ Muntaxa di wax sëñ Tuubaa fàggu na lépp ni mu koy faral di waxee loolu melow murid saadix yu jëkk ya la woon sëñ Tuubaa am na bis mu woolu kenn ci kilifay yoon wi mu ñëw njaarim fekk ko ci benn ruq ci ruqi kër gi nee na sëñ Tuubaa ne ko danga maa fekk may xalaat mbirum Abdourahman Lo sëñ Daam ndax menn moom laa gis day musuma am ak moom bis ku dul Abdourahman rek am naa ak moom bis boo xam ne bis boobu moo ko ca fajalul woon aajoom dana ma wan gannaaw Abdourahman nag ba mu nekkee ci man bën a gën a xawma lu mu bëgg loolu melaw murit sëñ Daam ba mu ko déggee ne daf caa teg ne bu xamee li ma bëgg rek loolu day dàqoon teg charte murit saadiq sëñ Tuubaa nee nag boo bëggee jot ñooña murit yu jëkk yooyee defal na ñoom yolal mero yi fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku thiqaat ku boole mero yi rek yaa bokk ci murit yu jëkk yi te fa ñu jëkk ña àggoon danga fa àgg ndax sëñ Tuubaa la mu mënoon boobu moom tey la ko gën a mën kon ñu bàyyi xel lu mel noonu waaye fi ñu kon nag ñu xam ne ak murit sëñ Tuubaa ne woon na am na juróom benn kiiraay yoo xam ne yow murit bi bala ngaa jàll jëm fenn da nga leen jéggi jàll juróom benn kiiraay nee na bu jëkk bi mooy lekk gu bari ak naan gu bari foo toll di def ci sa biir ak lekk te dem nañ ba jàpp ne léegi ci murit gi la bokk moom jànkati xasida yi ñoo ci jiitu moom defe nañ ne lekk moom daa war a bokk ci mbir mi lekk ba sa biir fees te sëñ may jaxate ne woon na lekk ba sab kolluy saxaar nga tëdd ci lal ba fajar jug di wëri dal la këwër lii kat du yoonu waa tasuf nee na murit bu ab kollem ne muut na jàpp boppam te ne muut ngir gone rek la gu tuut te gone guy wax rek a soof kon murit kon loolu sëñ Tuubaa da ko daa tere naka noonu nelaw yu bari sëñ bi nee na ci kiiraay yi la bokk kiiraay yi dox sa diggante ak am li nga bëgg la nelaw yu bari am murit war na ko moytu lekk gu bari nag mooy indi nelaw yu bari sëñ Fallu daa wax ne këlëñ boo suuree këll moom këlëñ du am njariñ naka noonu jaxasoo bu bari foo toll yaa ngi ci gaaram palaase xew yi sëñ Tuubaa nee na nga koy moytu ba ca topp mooy sàggan ci tudd yàlla doo jàng alxuraan doo jàng xasiida la war ci yooyu yëpp doo ko def nee na sàggan ci tudd yàlla kiiraay la koy dox sa digganteeg am li nga bëgg yow murit bi bu ko defee kon loolu muy juróom benn yi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na muy lekk gu bari moom nee na malaaka yi sax buñ gisee murit bëgg lekk dañuy jooy ngir yërëm ko ngir xam ne doo àgg fa sori moom
kon juróom-benn yooyu sëñ Tuubaa nee na juróom-benn kiiraay la yoo xam ne dañuy dox day muy lekk gu bari naan gu bari fi ne docteur yi de médecins yi dañuy wax ne nit ki daa war naan lu bari waaye loolu dàqantu dëgg lii sëñ Tuubaa wax ndax lam lay jural mooy wérug yaram nit ki bu dul lekk lu bari lu wéradi am na ca jamono yonent bi buur bu ñuy wax Muqawqis dafa yónnee woon yonent bi ay addee yu bëree bëri boole ci ab médecin yonent bi tey addee yëpp ne ko médecin bi woo mën naa dellu nun nit lañu ñoo xam ne bala ñoo lekk dañuy xiif te bala ñoo suur jóg kon soxla wuñu médecin kon loolu la muy tekki mooy boo bàyyee lekk gu bari moom mën ngaa bañ a soxla wéradi bay soxla naan gu bari moo tax sëñ bi ne lekk gu bari naan gu bari nelaw yu bari wax yu bari daxasoo bu bari ak sàggan ci tuddu yàlla juróom-benn la yoo xam ne murid bi dana leen tëral jéggi leen jàll soogu mën a am li muy wut kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax kon daal xam naa waxtu wi jot na xanaa ñu tëjee rek sant ci bisu xasida bi nga xam ne moom ngeen muy màggal xasida yi lu ko mat la ndax yàlla da ko màggal yonent bi màggal ko sëñ Tuubaa bind na ko li balsachin min athachin qabilta qasaidi kama laha bajjalta sunu borom li ma bind lépp nangu nga ko ni nga ko màggale wax na ko ci yonent bi yaa rabbana salli ala man kasali qad gasala muhammadin man bajjala qasaidi wa sallim yonent bi moom it màggal na samay xasida kon lu yàlla màggal yonent bi màggal ku ko màggalu itam la mu waxoon rek man lam yakun radiyani fal karim radiyani ridan lay sayrim ku ma gërëmut it yàlla gërëm na ma yonent bi gërëm na ma kon du ma wàññi dara kon xasida yi ku leen màggalut itam lu yàlla màggal yonent bi màggal defe naa ne màggal ko rek la moo ci am solo ak la ca nekk lépp nag ci yiw ma tëjee foofu sëñ Cheikh Sarr moom sëñ Bay Sarr moo ko nettali ci ngëneeli xasaayid yi nga xam ne boo ko digloo da nga xam ne xasaayid yi seeni ngëneel ak seeni njariñ kenn xamul lu mu toll nee na ku ñu wax sëñ Ibra Caan moo ñëw nettali leen ko sëñ Cheikh Sarr dafa fekk jamono yi sëñ Tuubaa daa ànd ak baayam di fa dem di nettali jataaya nee na sëñ Ibra Caan taalibe bi sëñ Masamba la moo jógee fa ko sëñ Masamba doon nettalee ñëw nettali leen ko ci tànk-tànk bi nee na sëñ Tuubaa jamono yi muy waaj a dellu ci boroomam ci njaareem dafa woo sëñ Moodu Moustapha woo sëñ Masamba Mbakke woo sëñ Moodu Masamba Diop ak sëñ ma Roqee Busa ne leen kenn ku ne ci yéen lam am ci xasida na dem indil ma ko te bu kenn indiloo moomul nag loolu nga dégg ci ne kon xasida lii murid def léegi xasida ak jàmbur foo ko fekk jël defe na yaa ko moom loolu it bokku ci li nga moom ndax nga nee li gis nga ca maraaxib muy ñaanal ko am xasida gi ko am ak ku dimbalee ñu am ko la nga am nag mooy la nga moomal sa bopp moomin wu lew waaye la nga yëfi jàmbur yi nga jël moom moomoo ko kon moo tax mu ne leen kenn ku ne la nga moom na nga ko indi te indil ko sa bopp bu ko jox kenn ndaa di lal ñeenti rombu jaan yu ndaw ci wetam ñoom ñeenti ñëpp sëñ Modou Moustapha sëñ Massamba sëñ Modou Massamba Diop sëñ ma roqoy bu sa kenn ku ne parce que da nga am ci sa kër nga indi ko jóor ci sa rombu jaan boof tiim ko sëñ bi ne leen Jibril alayhi salaam damaa dikkal ne ma sa borom nee na def ak dindi ak fal ak folli bàyyi ko xasaayid yi te ñëw ñu deeyaale noonu la ko wax ci mujjëm nee na xasida yi nag ma xamal leen ci ne leen xasaayid yi nga xam ne da ngeen koo yor di ko jàng mokkal ko di ko jàng mooy yi nga xam ne kenn ku ne am nga ab sadaku bopp booy jàng mu ne yii ngeen di jàng ak yi nga xam ne da ngeen koo denc ca seeni barab di ko wormaal te xëy na seeni jot du leen may ngeen jàng xasaayid yooyu yëpp kenn ku ne ci yéen bu demee ba ruuxam tàggalikook jëmmam bañ waajal ko bañ di ko waajal ñoom ñëpp dañuy àndandoo ñoom xasaayid yooyu nga daa jàng ak yi nga dencoon di leen wormaal dañuy àndandoo mel na ñu bokk ndaay ak bàyyi jiitu la ci sa bàmmeel nee na buñ la dencee ba bokk yàlla dencoon wëlbatiku ñu ne ñu xeet génn di la wettili di la bégal ci teraanga yoo xam ne sa xel daj na ko ak yoo xam ne xamoo ko woon sax ba di ko ñaan lu sa xel daj ak lu sa xel dajul nee na buñ defee ak ñaw loolu ba bisub dekki ba dekki jot boo dekkee bañ jëm ci pénc ma ñoom ñooy jiitu nga topp ci sa gannaaw buñ àggee ca pénc ma ñoo lay layal la nga waroon lay yëpp ñoo la koy layal ñoom wax doo am lu dul udxulul jannata maa daaxili tàbbinal àjjana ànd ak ñi fay dugg kon loolu bokk na ci ngëneelu xasaayid yi kenn munta xam la mu toll ndax ca kaw la jógee te ca kaw lay dellu
sëñ Tuubaa nee na aktubu naaqilan min allahi min qalamihi damay bind di toxale ca lawhul mahfuz bu noppee it xasida yi dañ leen a yëkkatewaat jëm ca kaw am na ci njaareem ma jeexal foofu kon jullik suba goo xam ne dafa yéex a julli si ba taalibe yi jaaxle mu ne leen sama borom damaa déggoon ne li ma bind lépp dana ma ko yëkkatil yóbbu ca kaw biig nag la malaaka yi wàcc di ko yëkkati dañoo yàgg ca liggéey ba moo ma taxa naajee julli si suba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sant rek xanaa salaamaaleykum tubaarkàlla